professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñu ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di sama xalaat. professeur vidéo time nag dañuy ñëw ci plante de la semaine plante de la semaine nag professeur dañuy ñëw ci concombre. la ñuy ñëw comme jamonoy tàngaay lañ nekk moom la ñuy indi légume bu bari ndox. yow dañu di concombre. léegi bëgg nañ xam concombre. léegi yan ferñeent moo ci nekk ak yan njëriñ la ñu amal ci consommer ko ak nuñ ko war a consommer. waaw ndax dañ ko war a baxal ba mu ñor wala dañ ko war a yëy noonu wala dañ ko war a xool wala duñ ko xool. waaw sëñ Pape concombre moom bëri na njëriñ. parce que am na ay minéraux. am na ay vitamines. comme vitamine C am na ay potassium. am na magnésium. am na calcium. donc baax na ci li nga xamante ni mooy tension. ñii amee tension mën nañ koy jël. ñii amee muscle. yu metti wala yu demee noonu. mën nañ koy jël. ñi amee problème mu yax. mën nañ koo jël. problème mu yax. waaw mën nañ ko utiliser ñi amee inflammation aussi mën nañ koy jël. ñi nga xam ne dañuy am problème mu tuur ndox. surtout pour génnee ko. mën nañ koo jël. ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg def détoxification maanaam raxas li nekk seen yaram. surtout tànk yu diis. ak yu demee noonu mën nañ koy jël. donc ñi nga xamante ni tamit dañuy def perte de poids dañu bëgg perte de poids. mën nañuy jël utiliser concombre boobu. concombre boobu baax na ci digestion ñuy digérer. mais baax na aussi ci wàllu ñi nga xamante ni dañoo bëgg a am yaram bu rafet. pour maanaam ci wàllu cosmétique. aussi baax na ci. parce que mën nañ ko def ay masque ak yu demee noonu di ko diw seen kanam yi. donc baax na ci côté boobu. léegi nag bu dee côté utilisation nan lañ koy utiliser. moom utilisation bi bëri na ay façon waaw ku ko mën a yëy noonu. bu ñorul moo gën. su fekkee tamit mënoo ko yëy noonu. waaw parce que concombre moom bëri na ci liñ koy def. ci crudité yi. donc nga di koy lekk noonu. su fekkee mënoo koo lekk noonu tamit boo ko mënee def jus. parce que bëri na ndox. waaw bëri na ndox jus concombre. soo koy def tamit c'est la même chose di nga am vitamines yi nekk noonu. su fekkee nag ñaar yooyu yëpp mënta nekk. nga def ko infusion. nga baxal ko. di naan ndox moom nga ko baxale waaw. moom jar na xolli est-ce que wala der bi baaxaale na yéeyaale ko wala parce que ñoom dañ koy xolli ba mu set soog ko jàmm ñoom dañ koy yéey noonu. waaw moo ci gën non yéey noonu moom moo gën ci wàllu sànni. sans xolli bi moo gën parce que der boobu day amaale lu bari. mais nag day fekk tamit da nga koy raxas ba mu set. waaw da nga koy raxas ba mu set bu fekkee nit ki mën na ko. waaw ki ko mën loolu moo gën ki ko mënul nag. moom mën na koo xolli di ko utiliser noonu. waaw ndax pesticide yi ak yooyu. waaw kay mi ngi noonu. c'est vrai d'accord yaakaar naa kon loolu macha allah leer na. kon ñu ngi lay remercier bu baax professeur. merci jërëjëf. di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bii di ñëw nga xamante ni si développement lay ñëwaat. incha allah ba léegi ci opportunité peut-être yoo xam ni am na ci internet bi. vidéo bi passé ama ñëwoon nañ ci ñi nga xam ne am nañ xam-xam. mën ko mën a jàngale. ba pare mën cee créer waale business ci ginnaaw. bii nag dañuy ñëw ci ñi nga xamante ni maanaam amuñu xam-xam buñ jàngale. ba pare te amuñu liggéey. lan lañ war a mën a utiliser. business yu ñeneen ñi pour def business. si loolu lañ ñëw vidéo yi ñëw incha allah. d'accord jërëjëf merci jërëjëf.